Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan lima fis samai ila wa fil ardi ila wa salatu wassalam ala man ursila bihi layla sayyidina wa nabiyuna Muhammad man nala ma nala bihi nayla wa ala alihi wa sahbihi khuril muhajjalina wa sayyidul mubajjalina wa radiyallahu an seykhil suyuhi tajul arifina abul faydi abul abasi mumidu kulli awliya rahman fa ahni bihi ahmad ibn muhammad bun salimi bun tijan wa ala alihi wa muhaddamihi wa talamisihi wa man tabi'ahu wa man wa ala. Mbokki ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla muhammad ñu ñëwaat ak yéen fii ci Étoile TV. Étoile TV nag mooy télé bi nga xamante ne mooy leeral jamono kon nag mbokk yi daw leen seetaan ko ngeen ànd ak Oustaz Alioune ba ci yonent yàlla Muhammad ak seen diine. mbokk yi tey dañuy ñëw ak yéen ci seen téere Abdourahman al Akhdari ci téere bi ñuy wax Lakhdari mag ñi naan ko làqu jëriñu mag ñaa koy tudde làqu jëriñu nee nañ téere la bu ndaw bu nga xamante ne tey jii boo ci làqu woon tuuti rek mën ngaa xam sa diine. moo tax góor gaa ngi naan awalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi suma maxrifatu maa yuslihu bihi. nee na première lu war ci mukallaf bi mooy tasxiixul imaanihi mu waral ngëmam. muskalaf nag buñ ko waxee mooy ki nga xamante ne balaxat ku daxwatul islam mooy ki nga xamante ne woote lislaam jot na ko. mooy kan ki nga xamante ne xale la màgg na ñeneen ne bu amee 16 ans wala boog 17 ans kooku mot na muskalaf. wala bu nga xamante ne sax na karaw fi nga xamante ne daaw ko fa sax lu ci mel ni pokotaan wala boog karawu nakk. ñi ne bu dee góor dem na ba bu tëddee mun na diggante di sëy man yu génn kooku jot na woote islam. waaye tamit bu dee jigéen la ki nga xamante ne gis na règle tamit jot na woote l'islam. góor gi ne nag ne awalu maa yajibu njëlbeenu njëkk a war alal mukallafin ci muskalaf mooy tasxiixul imaanihi mu wëral ngëmam. wëral ngëmam nag mooy mu ne ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu. xool boo juddee fekk sa yaay ak sa papa nekk jullit yow boo juddee ba tollu muskalaf da nga war a yeesalaat sa ngëm. nooy yeesalaat neel ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu. yëgu la ne képp ku juddu rek képp ku juddu si sa yaay ak sa baay keroog yaa ngi juddu ci fitra. wa kullu mawlidun yuladu alal fitra fal abwaahu yu hawidaanihi aw yu nasraanihi aw yu majjisaanihi. boo juddoo rek yaa ngi juddu lan ci kaw lislaam. yaa ngi juddu nekk fooy bu weex tal takkoo dara juddu nga nekk ci lislaam. waaye nag say ñaari waajur ñoo lay def lan ñoo lay def nasaraan wala boog ñu def la majoos wala ñu def la boog yeneen yi nit. waaye nag képp ku juddu rek yaa ngi juddu ci kaw islam. léegi nag mu ne awalu maa yajibu lu njëkk a war alal muskalafi ci muskalaf bi tasxiixu imaanihi mu wëral gëmam. seede ne yàlla amul benn buur bu dul yàlla te amul benn yonent yàlla muhammad yàlla moo ko yónni. suma maarifatu topp mu xam nag maa yuslihu bihi la nga xamante ne dana mun a yéwénal pour ay atteem. ndax yonent bi yàlla moo ne faxrifoo nii xabla an taxbudoo nii fa in lam taxrifoo nii fa kayfa taxbudoo nii. yàlla nee na xam leen ma njëkk ngeen may jaamu bu ngeen ma xamul naka ngeen may mën a jaamu. kon nag ne leen xam fexe jàngi ba xam yàlla. ndax kat ñu ne yàlla yow fan lañ la war a mun a xamee mu ne kuntu kanzun muxfiyan lam uxra fa xalaqtu xalqan fa bii yaxrifoo nii. nee na kuntu nekk naa kansat ab magasin muxfiyan bu tëju lam uxra kenn xamuma. waaye ba ma namee ñu bind ñu xam ma nag fa xalaqtu ci laa bind xalqan ak mbindeef fa bii ca mbindeef booba yaxrifoo nii lan may xamee mu yonenti yàlla muhammad. waaye bu ñu demee ci yonenti yàlla muhammad mu ne man arafa nafsuhu faqad arafa rabbuhu. nee na ko xam
boppam rek xam nga yàlla. naka ngay xamee sa bopp xam yàlla yow boo xamee ne yow jaam nga da ngay xam ne kon yàlla mooy buur bi. waaye boo xamee ne yow ku doyadi nga di nga xam ne yàlla moom moo sëkk. boo xamee ne yow ku ragal nga di nga xam ne yàlla amul lu muy ragal. kon mbokk yi bokk na ci tamit nga dem jàngi ndax yonent yàlla Muhammad nee na talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatun. nee na wut xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. jullit bu góor ak bu jigéen ku nekk war naa wuti xam-xam. ban xam-xam ñu ne elmul xaal mooy xam-xam bi nga xamante ne tey jii mun nga koo jàng ba xam ci sa diine. bu sa jullit bu yàqoo noo koy defaree nooy jàppee nooy sangoo farata ak yeneen ak yeneen na nga jàng ba yow nga xam sa diine. wala atlubul ilma wala bisiin yonent yàlla Muhammad moo ko wax nee na bu fekkee ne xam-xam dafa jafe donte siin la sax na ngeen dem ba siin ngir ngeen mën a xam seen diine. jar na ko ndax kat ku jàngul da ngay mujjee bokk ci woy alkande yi. mu ne fardi aynihi lu ci mel ni sa atte sa fardul ayni mooy faratay jëmm comme que ahkaami salaati ndik atte julli kenn du ko defal kenn nit ki moo koy defal boppam. papa du ko defal doom du ko defal papa waaye tamit yaay du ko defal doom du ko defal yaay yow yaa koy mën a defal sa bopp. mu ne wa taxaarati ak laab kenn mënu koo defal kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp. papa du ko defal doom du ko defal papa waaye tamit papa du ko defal yaay du ko defal papa ku nekk yaay mën a defal sa bopp laab. te yonent yàlla Muhammad nee na an-nasaafatu minal iman nee na set bokk na ci ngëm yàlla. set bokk na ci ngëm yàlla waxul laab set rek la wax bokk na ci ngëm yàlla nga xëy sangu ba set diwu ba niin parfum génn ku la gis sopp la ndax set gi nga set. yonent yàlla Muhammad nee na loolu bokk na ci ngëm yàlla. kon laab mooy lan mu ne ataxaaratu miftaaxul tuxóori. laab moom mooy caabi ibadaat yi nga miftaaxul ibadaat nee na laab ci boppam mooy caabi jaamu yàlla bi. nee na boo bëggee jaamu yàlla li ngay njëkk a def mooy dem jàpp ji. boo jàppoo rek tijji nga buntu yàlla yi pour laab. waaye tamit wa siyaami ak woor nee na tamit bokk na ci tamit farataam mooy woor kenn du ko defal kenn waaye ku nekk yaay defal sa bopp koor. waaye wa yajibu dana war moom alayhi ca muskalaf ba an yu xaafisa ba watu ala xududillahi ci diggu yàlla bi. mu ne wa yajibu dana war alayhi ca muskalaf bi an yu xaafisa ba wëttu ala xududillahi ci diggu yàlla bi. yàlla bu la ne fii ngeen ni yem bu leen ko jéggi. yàlla bu la ne bu leen lekk mbaam xuux bu leen ko lekk ndax yàlla lum la tere rek am na lu gën loolu lum la sant pour nga def ko. bu la waxee ne bul lekk mbaam xuux andil na la xar pour nga lekk ko waaye bu la waxee ne tamit bul naan sàngara andil na la meew wala soow pour nga naan ko. kon mbokk yi tamit war na ci muskalaf bi mu tamit mu yem fi nga xamante ne fa la ko yàlla yemloo. ndax danoo ne sax boo nekkee ci nitu àdduna yi ci buur yi buñ la waxee ne fii nga yem doo ko weesu foofu nga yem. kon bu ñu yàlla waxee ne yem leen fii nañ leen fexe tamit ba yem fa ñu yàlla yemloo. waaye wa yàqi fa na nga taxaw ind amrihi ci ay mbiram li la yàlla digal rek def ko waaye wa nax yi tamit lum la teree na nga ko bàyyi. waaye wa yatoobu ilallahi subhanahu nee na wa yatoobu boo demee ba def bàkkaar wa yatoobu na nga tuub ilallahi jëm ca yàlla bul tuub dem ci sa boromu nit ndax nit ñi léegi dañuy tuub rek pour nit ñi wala dañuy tuub pour bëti nit ñi. booy tuub da ngay dem ci yàlla mi nga xamante ne mooy yor tuubaakoon subhanahu tuur naa sellam bu koy ba. waaye nag qabla an yasxata alayhi njëkk nag mu lay jëppi njëkk yàlla di la mere boo defee dañoo ne boo defee bàkkaar yàlla dina toog diir wax balaa malaaka